jërëjëf Oustaz ci leeral gi am na solo Oustaz beneen question bi kii day laaj nee na góor gi war a siq ak soxnaam ci néegu sëyam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu jàngale woon mooy ñaan bala ngaa jotee ak soxna Oustaz nee na kii dafa bëgg a xam ñaan boobu ba xam am na wala amul wala buñ koy def tamit jaban jamono la koy war a def. kay am na ñaan gog ki am yéene ànd ak soxnaam ki am yéene ànd ak borom këram bëgg nañ nga def ñaan yooyu. bi ci yonent bi jàngale sariya siiwal ko mooy ñaan gu gàtt. ñaan gaa di allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana allahumma urzuqna min hadihi almar'ati waladan salihan waj'alhu taqiyan naqiyan laysa fi xalqihi ziyadatun wala nuqsaan waj'al aaqibatahu ila xayr yaa arhamar rahimin. ñaan gi si naalin dañoo bëgg ki am yéene ànd ak soxnaam balaa tekki géñoom na jàng ñaan gi balaa tekki géñoom lay jàng ñaan gi. léegi nga dégg ku naan bu demee ba sore ba am lu muy yëg ci lay jàng ñaan gi déedéet foofu kenn du fa tudd zikrullahi kenn du fa tudd tur yàlla. Oustaz moom kay man damaa dégg ñu naan diggante boobu nga koy tuddee ndax diggante boobu xaj na fa. déedéet diggante boobu bu fa xajoon sax dañuy tere ko fa tudd tur yàlla. wanag wi ki am yéene dem ca am na ñaan gu muy jàng mais du dem ba ci biir wana wa di ko jàng xam nga. du koy jàng dóor a jóg. wala buy dem ci yoon wi mu jàng ko mais du dem ba ci palaasu sobe ba di fa tudd turu yàlla te loolu borom kër di séq ak wéttalam ci kaw lalam foofu kenn du fa tudd turub yàlla kenn du fa tudd baatub alquran kenn du fa dégg nga ko bala ngaa tekki sa geño ca ngaa jàng ñaan gi li muy wax mooy da nga ni yàlla maa ngi lay ñaan man ak sama soxna si man ak sama borom kër gi nga dandalenu ak seytaane jannibna shaytaana yàlla na nu seytaane sore nga teg ca ni wa jannibi shaytaana ma razaqtana yàlla ñi ngi lay ñaan loo nuy wërsëgal ci sunu ànd gii doom jooja moom itam yàlla na soreek seytaane yàlla na ko seytaane sore nga ni yàlla allahumma arzuqna min hadihi almar'a yàlla maa ngi lay ñaan ci soxna sii nga may ma ci waladan saalihan doom ju yiw nga teg ci ni yàlla waj'alhu taqiyan naqiyan yàlla doom ji ma lay ñaan na nga ko def doom ju ragal yàlla waaye doom lay doon joo xam ne yàlla ji ma lay ñaan na doon doom ju rafet jikko nga teg ca ni yàlla nang ma defal doom joo xam ne laysa fi xalqihi ziyadatun wala nuqsaan yàlla na ñëw jëmmam ay cëram lépp mat lenn bañ cee yokku waaye lenn bañ cee wàññiku xam nga am na ko juddu silmaxa am na ci bindam lu wàññiku am na ko juddu muuma am na ci bindam lu wàññiku am na ko juddu am beneen cër boo xam ni ba ci nit ñi am ñaar moom ñett la ci am ba ci nit ñi amee benn moom ñaar la ci am nga ni yàlla yooyu yëpp yàlla bul ko def ci sama doom ji ma lay ñaan waaye nga teg ci ni yàlla doom ji ma lay ñaan maa ngi lay ñaan nga def ko muy koo xam ni mu jëm bis bu nekk rek ëllëgëm mooy dàq démbam waj'al aqibatahu ila xayr mooy doom ji ma lay ñaan nag ma may muy doom joo xam ni bis bu ne mooy dàq démbam lu mu fii gën a yàgg di gën di am réussite wërsëg sutura teraanga yar teggin xam-xam lépp lu diw yiw nga ñaanal ko booba doom ji sax sosoogul ñaan gii nag si naaliin buñ koy def nañ am yéenib lii may def nii ak jaamu yàlla la nañ am yéenib lii may def nii bañ a mooy yàlla rek a tax nañ am yéenib yokku xeetu yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa sallam nitu yàlla yi nee ñu ku am ñaan gii def ko bala nga ànd ak sa soxna bu la ca yàlla wërsëgalee doom jooju bu amee 4 mois ci biiru ndeyam te mooy def nañ ak ruux ci jëmmam doom ji mi ngi tàmbalee nokki foofu la yàllay tàmbalee nokki gum nokkeeti yàlla bindal la ca yoolub ku toog di sàbbal yàlla ci biiru ndeyam ba nim juddoo ba bi muy faatu lépp lum nokki dañ la koy pointeel yow ci sa carnet jëf mu mel ne yaa toogoon di tudd yàlla loolu nag
boo ko xamee daa xam ni kon ànd gi góor di ànd ak soxnaam du rek plaisir ba du rek ya ca des waaye ndekete ak jaamu yàlla la goo xam ni yiw wudul jeex a ngi ci yal na yàlla wërsëgale ñu doom yu mel noonu wërsëgale ñu yiw wu tol noonu Seydina Aliin wallahu aalam. jërëjëf Oustaz ci leeral gi macha allah am na solo Oustaz benn question moo ci des kii nee na dafay laaj nee na saa yu séq ak borom këram ba egg ci jamono jooju mooy mu yëg bànneex nee na day faral di saaga nee na loolu lu ci lislaam wax Oustaz. waaw Seydina Aliin jigéen wala góor dem ba àgg foofu day am plaisiru di wax ju ñaaw loolu de bu dee sagoom la moom wax ju ñaaw daa xaram bu dee nag du sagoom li dul sa sago yàlla du la ca topp waaye daal bu dee sagoom la moom wax ju ñaaw la te foofu wax dëgg wax ju ñaaw amu fa place wax ju ñaaw amul fenn place waaye rawatina foofu ndax yaa ngi toll ci fondement loo xam ni fondement bi mel amaana tabax bi ñëwee itam noonu lay mel boo tolloo ci fondement nag wax dëgg looy bañ mu feeñ ci tabax bi ñu naan budul woon nag lii loolu wax dëgg war ngaa moytu muy feeñ ca fondement ba Seydina Aliin lépp mën naa am ci bànneex mën naa am ci kenn ku ci nekk fexe ba bégal sa moroom lépp mën naa am waaye ànd ak teggin ànd ak yar ànd ak i xorma ànd ak baat yu wax dëgg yàlla yu kenn seexluwu la dégg Seydina Aliin wallahu taala aala wa aalam. jërëjëf Oustaz question yaa ngoogu macha allah am na solo yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp di jaajëfal suñu mbokk internet Universel Vision yëpp bu ko defee rek di jaajëfal suñu partenaires yi ku ci mel ne waa Ñambur Bois di Alaaji Xadam Diop nekk foofu ca Pàkk Lambaay ku ko bëgg rek bëgg yu rafet ci di yëngu ci wàllum menuisier bois di jaay ay bant di jaay ay lal ku bëgg a jokkoo moom demal seeti ko mi ngi foofu mooy Ñambur Bois di Xadam Diop numéro am nekk 77 517 70 58 ma baamtuwaat ko 77 517 70 58 moom Alaaji Xadam Diop ma nga foofu ca Pàkku Lambaay waaye tamit di jaajëfal sëñ Babacar Sow borom Paxa Bois et frère di ko jaajëfal moom tamit baax a baax mooy suñu partenaire di nekk foofu moom tamit ca Pàkk Lambaay di jafaru yaañ yoo xamante ni ci wàllum néeg ameublement yëpp rek lu waay soxla boo jokk moom incha allah dina na defal si néeg ba mu yaaji wala yu mel na ak yéen ak yooyu moom tamit numéro mi ngi 77 524 90 92 ma ba am tuwaan ko 524 77 524 90 92 Paxa Sow Bois et frère mi ngi noonu jaajëf di jaajëfal suñu mbokk internet yëpp bu ko defee Oustaz ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet Universel Vision yëpp di la jaajëfal ci leeral yi macha allah moom sax tey sañ nga de. tabaarakallaahu Seydina Aliin da nga naa ma sañ seeti nga. sañ seeti nga waaw. ñu ngi lay jaajëfal yow itam bu baax a baax di jaajëfal mbooleem téléspectateurs yi bàyyi xel jotaay bi. noonu rek lay demee ci ayu bis bu ne incha allahu taala. di ngeen am ci ay laaj ci seen wàllu diine bu ngeen ñu ko jottalee rek luñ ci leer ñu am yéene leeralante ko ak yéen. yàlla def ci ñun dégg ak topp def ko ci yéen bërëb bii ngeen dolli cee def ñaan dolli cee jàpp ci wàll yëpp mu gën yaatu ñu gën leen a jege ngeen gën ñoo jege ñu ñaanal mboolem technicien yeeg tabaarakallahu ñiy cadre rek ñiy nataal ak ñiy enregistré ñëpp rek yàlla taxawu seeni mbir taxawu suñuy mbir ci biir rek ci biti insha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala bu ko defee rek ñu ngi jaajëfal suñu bokku internet yëpp dina wax ni ko Oustaz waxee rek ngeen ñëw jàpp ci émission yi macha allah di xaar partenaires yi tamit ñu ñëw jàpp ci liggéey baa ngi nii ñu ànd ko incha allah Oustaz ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal DG Alaaji Xaasim Diop bu ko defee rek mi ngi noonu ngeen kar ñu si beneen numéro ak beneen émission kaay laaj incha allah bu ko defee rek di nuyu sama cousine Fa borom Thiès mi ngi noonu yaa moom loolu jërëjëf.